jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm fii ci Mawahibou 221 comme niñ ko waxle woon ñoom waa Yewwi Askan Wi ni ki tey jii di dimanche yemoo ak le 25 ci weeru juin atum 2023 ginnaaw bi nga xamante ni ñii di way takk der dañoo barakaade fi nga xamante ni moo di kër Ousmane Sonko luy bëgg mat weer ñoom ñii nag jëloon dogal ni ki tey jii ci le 25 juin atum 2023 dimanche bi bu 15 heures jotee dinañ dem foofee ca cité kër góor gi ngir dindi blocage bi nga xamante ni moom lan def kii di Ousmane Sonko man nit du dugg nit du génn ngir moom mu julli ji fas yéene tabaski jee fële ci këram comme ni nga xamante ni la ko kenn ku nekk sañe ñoom ñii di waa Yewwi Askan Wi àndoon ak 24 ak F24 ak Pastef doon xamle ni ki tey jii woo nañ fépp fu Sénégalais ne fépp fu patriote ne ngir ñu daje ji foofee ci kër Ousmane Sonko bu dugg Ousmane Sonko ngir wetakleer yi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk dal di bloqué kër gi ba kenn mënta dugg kenn mënta génn ñu dal di leen fay jëlee waaye nag ni nga xamante ni tey jii ñu ngi ci maanaam 15 heures jot na ba tegal waaye li nga xamante ni nemmeekagul nan ko mooy amagul kenn koo xamante ni teew na foofee du benn leader wala kenn koo xamante ni gis nan la foofee ci cité kër góor gi ngir mottali yéene jooje nga xamante ni moom lan diggante woon ay takk-der daal lañ fa gis yu préparé wu taxaw ngir rek mel ni ñuy waajal waaye ci ba tey problème yooye muy mbiru blocage boobee ba tey comme niñ ko xamee ñu bëri ci askanu Sénégal bi di naqarlu gis ni loolee lu jaaduwul la ndax du loo xamante ni benn juge jël na ab dogal ngir ñu barricade fi nga xamante ni moo di kër leader Pastef bii di Ousmane Sonko loolee moo leen naqari ñoom nag ban ni woon dinañ dem dindi ko ni ki tey jii ci dimanche bi yemoo ak le 25 juin atum 2023 waaye ba fi ñuy waxe ni daal ay takk der yu gaw daal lan fa gis mais amagul kenn koo xamante ni ñëw na fa ngir bokk ci ñooñee nga xamante ni ñoo am yéene ngir jële fa la nga xamante ni moo fa nekk fi ba jamono ji ñuy waxe ak yéen ba tey ci mbiru buntu kër Ousmane Sonko la ñuy des ba tey ñoom ñi nga xamante ni ñoo di Yewwi Askan Wi F24 ba ci Pastef ñi joxante woon dig daje comme niñ ko waxee sànq ngir dem dindi ji blocage bi nga xamante ni moo am fële ci kër Ousmane Sonko loolee waral na kii di préfet bu Dakar génne muy note d'information wala lettre bi nga xam ne communiqué bi nga xamante ni moom la ñuy seen di tere lépp loo xamante ni day circulation moto maanaam moto yoo xamante ne dañuy daw ci territoire Dakar bi niki tey jii muy dogal boo xamante ni kii di préfet bu Dakar jël na ko niki tey jii comme ni ñu xamee moom saa boo xamante ni rek projet Ousmane Sonko yi war naa am bu yaakaaree ni réew mi dina am ay yëngu-yëngu moom préfet bi dina génne benn communiqué bi tere moto yi di daw ci Dakar wala sax di tere des fois kuy jaay li nga xamante ni moom moo di essence ku dul koo xamante ni dafa yor oto wala ku yor moto kon moom génne war na note ni ki noonee di xam ne ni daal tere nan di lii trottoir Dakar bépp moto boo xamante ni dafay daw moom kii di préfet bu Dakar comme ni ñu ko waxee sànq di tiit ngir rek ay fitna bu amee fii ngir ñi nga xamante ni jóg nañ jël dogal ni dinañ dem génne ji ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko leader bu Pastef ci blocus bi nga xamante ni moom la ko Antoine Diome ak ñi nga xamante ni ñooy ay takk deram dal di def foofee ci kër Ousmane Sonko ñoom ginnaaw bi naqarloo loolee xam ni loolee nekk na mbir boo xamante ni mbir bu jaaduwul la ndax nekkul loo xamante ni benn juge jël na ab dogal ngir ñu bloqué buntu kër kii di Ousmane Sonko ñu gis ni loolee daal li tax mu waroon a am mooy ab juge jël dogal ni teg nañ ko kii di ay daan moom Ousmane Sonko teg nañ ko li nga xamante ni mooy contrôle surveillant maanaam mooy dañ koy contrôler ba kenn du mën a am accès ci moom waaye mu du mën a am accès ci kenn ñoo gisee ni loole rek moo waroon a tax lu mel ni am kon jërë ngeen jëf ci wéy bi di nu bàyyi xel fii ci Mawahibou 221